mbàkk ba léegi mosu fi am ngir ñoom dañ fa tabax juróom-ñaar téeméeri kër ak benn centre commercial bu tabaxee commune Mbacké dañ fa am juróom-ñaar fukki kër juróom-ñaar fukki appartement yooyu bu ñu ko jaayee dana nekk ñaari milliards ñeenti téeméeri millions juróom fukk loolu dana nekk fonds d'investissement bu permettre Mbacké jóge ci jafe-jafe yu nekk dem vraiment ci yeneen niveau yu gën a kawe mais permettre aussi doomu Mbacké yu bari doon cee liggéey mais aussi dana permettre à ce que mu li ñuy attractivité ay nit yu fi dëkkutoon ñu jënd si fi kër di fi tuur seen alal doomi Mbacké yi nga xamante ni dañoo nekk bitim réew jënd ci mais doomi Mbacké yi fi dëkk te amuñ fii kër bari lool te buñ fi ñëwee amuñu fu ñu fanaan ngir lañ am feneen lañ ko investir dañ leen permettre ñu mën a leneen rëccoon ñu mën koo rectifier am fi kër boo xam ne bu ñu ñëwati man cee dara loolu nag buñ ko defee parce que dañoo am ay doomu Sénégal yoo am ay partenaires mu mel ne soxna Awa Ndiaye nii ak monsieur Ndiawar Ndiaye wante surtout ak sunu xarit Ibou Ndiaye di doomi Mbacké bi mu gisee njariñ li rek dama ko wax dëgg yàlla ñu soxna Awa mu dalal ma mu fekk seen Espagne ñu teral ñu defal ñu teraanga yu mag présenté ñu Pedro ñu waxtaan ay fan ba la ñu xalaat ñu ñëw waxtaan ci service yi nga xamante ñoom la conseil muy impôt domaine cadastre urbanisme ak bi ñu ci waxtaanee ba lépp sotti tey nag lañ ko tënk tey parce que yéene signé di ñaan yàlla mu antu ko defee ñu njëriñ wax dëgg yi door liggéey bi wax nañ ne bu ndax ñu jeexee rek bu nawet bi jeexee dinañ door liggéey wante am na lu jiitu mooy incha allah rabbi mooy terrassé ko defaraat lépp mentionné ko xam ne bu nawet bi jeex rek ñu mën a commencé. donc après Mbacké ñaata la ci nar a am ak est-ce que ndaw yi réellement dinañ ci am loo xamante ne dinañ ci gis seen bopp. ci biir protocole d'accord bi loolu lañ ko sécuriser xëy mi ndax bëgg nañ xale yi ëpp ci xale yi bénéficié wu ci projet bi donc ci biir protocole bi ginnaaw engagement yi man lañ cee waxaale ne pour ñu maanaam jël main d'œuvre locale qualifiée ak main d'œuvre xale yi ñu dëkk ci dëkk ñu ci liggéey mën a am dara mais aussi ñu respecté waale lépp li nga xam ne ay normes la écologique pour que projet bi mën a doon loo ëllëg dafa am ay gàllankoor ñu sur le plan écologique kon sóoraale bu baax ni xale yi ak waa dëkk bi dañ ci war a jàpp liggéey ci njariñu ci pour que ñun ñëpp ñu mën a am réussite ci projet bi. projet bi fu muy nekk. projet bi ñu ngi koy def ci route bi nga xamante ni moo jógee ci station Shell bi jëm ci corniche bi loolu ñu fas yéene. léegi projet bi waa Mbacké lan lañ ñaata lañ ci nar a gagné. projet bi juróom-ñaar téeméeri appartement la mais juróom-ñaar téeméeri appartement commune de Mbacké dana ci gagné juróom-ñaar ndax wax nañ ne dañ koy jaay 35 millions ci diiru ñaar fukki at nga xamante ni location vente lay doon. nga xam ne képp koo xam doomu Mbacké nga wala ngay liggéey wala nga am activité mën ngaa dem ci sa banque mu mën la jëndal nga mën koo fay pendant 20 ans. bu ko defee dina mën a permettre dëgg yàlla ñu bëgg am kër yëpp te it norme européenne lañ koy tabax avec du matériel européen. ay weer ci ginnaaw maire bi doon na ci wax ay tabax yu fi bëgg def ci mel ne marché fu ngeen ci toll. tabax bi tegoon nañ ko entrepreneur bi nga xamante ni moo ko waroon a tabax moom nam ko bëggee doxalee su ko liggéey ba pare waa Mbacké amuñ doole jënd te man nag wax dëgg yàlla waa Mbacké ma fi teg seen surga la dama leen di liggéeyal kon du ma nangu aussi nit andi alalam bëgg a def loo xam ëllëg si biir waa dëkk bi duñ ko jariñu ay jàmbur koy jariñu kon man dama fi nekk pour défendre intérêt Mbacké mais aussi permettre promoteurs yi aussi ñu ñeme dëkk bi nekk en sécurité liggéey ci jàmm gagné ñëpp mën a jariñu. La journée d'aujourd'hui est tellement symbolique pour l'histoire de Mbacké. On peut dire que c'est la première fois que la mairie de Mbacké a signé une convention pareille qui consiste à construire 700 appartements pour la commune de Mbacké dans la ville. Donc ces 700 appartements, la commune va bénéficier de 70 appartements.
70 appartements vendus à 35 millions, ça fait un lobby de 2 milliards 450 millions qui va servir de fonds d'investissement pour la commune. C'est un projet révolutionnaire qui entre aussi dans la politique de l'État pour octroyer aux Sénégalais des logements dans le cadre du PSE. Comme on dit, chaque collectivité doit travailler davantage pour pouvoir s'autofinancer, avoir des partenaires, mais aussi avoir des niches de recettes pour pouvoir venir en aide aux populations, les assister au niveau des problèmes. Si ce projet a vu le jour, c'est grâce à des Sénégalais de l'extérieur, en l'occurrence Mme Awa Ndiaye, M. Ndiawar Ndiaye et notre cher ami Ibrahim Ndiaye, qui est un natif de Mbacké. Donc, c'est une personne à remercier, à saluer son courage. Ce projet a une double dimension. La dimension du logement de 700 appartements, dont la commune bénéficiera des 10% des constructions de 70 appartements, mais aussi d'un centre d'affaires au centre-ville de Mbacké, ce qui permettra à la commune d'avoir une commodité, non seulement sur le plan commercial, mais sur le plan affaires. Ça permettra à beaucoup de sociétés d'avoir des succursales au centre-ville de Mbacké. Mbacké est un carrefour. Ce qui veut dire que nous devons anticiper sur l'arrivée de l'autoroute à péage, qui donnera davantage Mbacké sa position de centralité. Donc tout ceci rentre, comme on dit, dans une perspective d'amener Mbacké vers de l'avant, faire en sorte que Mbacké vraiment soit exemple de ces difficultés dont il trouve à sa place. Voilà, comme on dit, donc ils ont dit que Inch'Allah Rabbi, juste après l'hivernage, ils vont commencer les constructions. Ce qui veut dire qu'il y a les préalables qui sont en train d'être envisagés sous peu de temps, le terrassement, désensablement et le nivellement du terrain. Le coup, je vais laisser à l'appréciation du partenaire de dire. Mais en tout cas, c'est un projet vraiment qui nous tient à cœur et qui va révolutionner, Inch'Allah, cette commune. Monsieur le maire, vous avez trouvé le site et peut-être quel sera l'avantage pour les jeunes de Mbacké surtout? Est-ce que la main-d'œuvre sera la main-d'œuvre des jeunes de Mbacké ou bien c'est tout simplement un apport en terre par rapport à la demande? Depuis presque 6 ou 7 mois, nous avons travaillé en collaboration, en parfaite collaboration d'ailleurs, avec les services des impôts et domaines de Diourbel, du cadastre, des services d'urbanisme. Nous avons identifié un site. Nous avons fait le nécessaire. La commission s'est réunie. La commission est composée du maire qui est le président, le chef de centre, de Diourbel, le chef de service du cadastre, le chef de service de l'urbanisme. On s'est réunis, vu l'importance capitale du projet, nous avons jugé nécessaire d'affecter cet espace au projet. Mais retenez que la commune affecte, met à disposition l'espace pour la construction de ces immeubles. Mais la propriété reste à la commune. Ce qui veut dire que le partenaire construit et vend ses appartements. De même que le centre commercial. Mais retenez que dans le protocole d'accord, il est bien écrit que le partenaire va utiliser la main-d'œuvre locale qualifiée. Ce qui rentre dans son programme de responsabilité sociale ou sociétale, qui consiste d'accompagner l'épouse défavorisée à avoir quelque chose avec quoi on peut gagner son mari. Mais aussi, tout en respectant aussi les normes écologiques et environnementales. Donc ça a été bien écrit dans le projet, un projet simple, bien rédigé, et nous souhaitons à l'auteur des bienfaits de nous donner grâce pour que ce projet-là soit réalisé dans les meilleurs délais.
Il y a de cela plusieurs mois, vous aviez annoncé donc, un projet de construction. Qu'est-ce que vous en êtes avec ce projet? Quoi? Le marché, le prix, Vous savez, nous avons un PDC, un programme de développement communal, qui consiste de revaloriser les infrastructures structurantes de la commune. Nous avons été voir des entrepreneurs, mais nous avons déjà fait que l'entrepreneur, les entrepreneurs que nous avons rencontrés, vraiment le coût qu'il nous a proposé par rapport à l'achèvement des cantines du marché, ça n'arrange guère les commerçants. C'est pour cela que ceci est une alternative. Donc la commune met à disposition, gagne des logements et les revend. Et avec cet argent, ça va nous servir un fonds d'investissement qui nous permettra de faire des investissements sur ce fonds. Donc c'est une alternative des autres projets qui étaient un petit peu plus difficiles, mais qui étaient un tout petit peu lourds par rapport à leur proposition. Monsieur le maire, est-ce qu'on peut savoir le site qui va abriter le projet? Le site, c'est l'ancien marché. On disait le marché des Espagnols. Parce que le promoteur est parti depuis très longtemps. On n'a pas vu. Donc, ce qui veut dire qu'on ne va pas laisser ce site dormir comme ça. On doit l'exploiter pour l'intérêt de la commune. Retenez que 70 appartements vendus à 35 millions de francs CFA, ça fait l'objet de 2,450 millions. Ça permettra de faire beaucoup d'investissements. Donc le promoteur est là, il est prêt, il est dans d'excellentes dispositions pour commencer ses travaux. Le deadline pour la construction? Deadline, nous ne fixons pas de deadline. Nous sommes une équipe. Il y a la mairie, il y a le service des impôts domaines, il y a le cadastre, il y a le service de l'urbanisme. Donc ce qui est important, c'est de réaliser le projet et qu'il y ait une garantie. Un projet révolutionnaire avec des normes vraiment standards internationales. ndaje mi tey dañ koy daje ak suñu ay partenaires pour waxtaan